Touba. allo yi li ma leen wax dama xaw a nekk foofu bëri nga ni. ma ne man de waaw dama doon yóbbu ay nag fale ci Touba ci màggal ga ma fan. jibi naan. ay nag laa doon yóbbu ci màggal Touba ci oto bi ma fan ci biir àll bi. kan nga doon yóbbu. ay nag laa doon yóbbu ci biir Touba ci màggal ja waaye ma fan ci biir àll bi sama oto bi dafa fan ci àll bi te aw ma crédit. bu dee papa yaa ngi ci biir dëkk bu dee yaa ngi ci biir dëkk yàlla rek moo la mun a fay yàlla fay la ngir jëm ni borom Touba nga jëppale ma jox la numéro imam bi ci Touba nga ne ko. imam ban la. imam bi ci Touba. ban imam. imam bi ci Touba. imam Touba daa am imam. amul imam. kuy jiitu. xalif général. kii waaw. moom ma jox la numéro am nga ne ko. numéro bi nga may jox sëñ Muntaxa. waaw Mbacke. yow da ngaa yor numéro sëñ Muntaxa. man maa yor numéro am moom moo ma yónni ay nag ci oto bi. sëñ Muntaxa moo la yónni ay nag. frontière Mali laa demoon foofu laa demoon depuis barke démb maa ngi nii ci biir diggante Tamba ak Kédougou. ba dëkk précisément fan rek léegi dama la koy jox woo wala ko wala nu mu demee noonu. dama la jox numéro am nga wooteel ma ko nga ne ko ki nga yónni woon nag yi ci oto bi Ousmane. moom ak Idriss dañoo paan ci biir àll bi. bay saa waay yaa mën a fen rek man xarit général nan la mën a yore kii. ana lan doomu bàyyi fen. yow de mbàkke yi duñu la dama liggéey ji ngay duul nii rek demal fen yi liggéey waaye. yow sëñ Touba ndax bi mu yendu doo ci manifesté wu. yow demal nga naan sëñ Touba da ngay fen rek di mu boo ay sëñ. bi mu yendu doo ci manifesté wu nga nekk fi naan ay. dama liggéey ji moo gën yi ngay def nii yow yaa bon. tey baax julli ñoo bon. ngay duul naan ay sëñ bi taxaw daa mën a yor téléphone naan day woote naan ay damay jëli nag.